أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما bokk julli di bokki taalibe yi alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla bu baax waaye julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngeen xamante ni émission bi mooy émission ñu jagleel ko muy ëttu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen ko saa su ne ni leen seen mbokk seen xarit oustaz Cheikh Sidaat Wade moo leen koy defal alxamis bu nekk ñu jagleel ko yonent yàlla Muhammad nee naa leen ñu ciy dalal ñii nga xamante ni ñooy tàggkatu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk yonent bi wax na ni ku ma tagg benn woy araf bu nu mu tuuti ma warul la àjjana ñii nag bàyyi seen lépp jagleel ko yonent yàlla ma xamante ni ko kon nag ñun dañ lay woy ba nuy faatu muy taw muy naaj muy guddi muy bëccëg ñu leen di woy waaye muy amee fan ci télévision bi nga xamante ni ñëpp ràññee nañu ko fa tabarakallahu muy Oxy7 TV nekk fii ci banlieue bi nga xamante ni pour ñëpp la nag ñu ma leen ko wax émission bi avec vous toujours et partout en temps réel lañ leen koy defale ci ni ngeen ko bëggee fa tabaarakallaahu tey nag ñu dalal ci ndaanaan bi nag xam naa ni tungu na du teew ñuy netaal mi ngi nii toog ci sama wet di teg ko ci yonent Abdoul Aziz bu ñu Abdoul Aziz xam nga ni xel yëpp bëgg ndax Abdoul Aziz boo ñëwee kër Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibé boo demee si kër Cheikh Hadji Malick nga dégg Alaaji Abdoul Aziz li mu def ci réew mi fa tabarakallahu macha allah. téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan en direct la macha allah fa tabarakallahu salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Sidaat yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad nu ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di ziyaara ñëpp di nuyu di ziyaar suñuy ñaari wayjur di nuyu suñu xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu doomu Cheikh Adrame mi fuutu magam alaaji Cheikh al Xalifa di ko ñaanal yàlla na yàlla oyofal yan bi di nuyu rakkam ji fi nekk soxna Cheikh la Aydara ñu ngi koy ziar suñu yaay jooju nga xam ni macha allah kenn la ci ñun di nuyu ñëpp di nuyu fu ñu jóge muy caaray di nuyu macha allah yow mii nga xam ne Cheikh Sidaati suñu nijaay nga suñu mag nga macha allah nga xam ni vraiment foo ñu fekk rek taxawuñu ci bépp côté ñu ngi lay ziar ñu ngi lay nuyu baax di nuyu sama rakk yi nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fii di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp di nuyu ñëpp ñun fekk fii macha allah di leen ziar bu wér. jërëjëf dégg ngeen ko xam naa ni ci kanam tuuti dinañ ñëw ci moom ci wax ak tontu incha allahu rabbi dinañu leeral moom mooy kan fu mu bokk ak ni mu ci bokkeek ak li ko booleeg yonent bi lépp xam naa ni dinañ ci ñëw waaye mu ànd ak ndaanaanu tëggkat boo xamante ni ñëpp a ko ràññee nag. muy Pape Moussa xam naa ni di ngeen ko dégg léegi xam naa ne bu tëggee xol yëpp fiix ndax dama wax ni ku bëgg tëggum xaadar ñëwal ci Pape Moussa ku bëgg it sa xew neex ñëwal ci Pape Moussa xam naa ni daal gis naa ko samedi ni mu def tabale ba wëndeelu daal sànni ko loolu moom bett na ma ca torop tubaarkàlla waaye nag noonu la nit ki li nga nekk da nga ci ñaan yàlla amélioration mu gën a jëm kanam mu nekk yes daatu fii kulisana macha allah fa tabarkàlla xam nañu bàyyi la nga yëkkati benn air rek nuyoo ko ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan en direct fa tabarkàlla ci Oxy7 TV bi aca bismillah ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kun tabibi wa wallahi ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kun tabibi wa wallahi يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي محمد رسول الله يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي والله لا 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 يا محمد يا حبيبي يا محمد يا حبيبي مام شرف عيا خليفة مام شيخنا سعد الورى يا محمد كنت بيبي لا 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 مام شيخ مغفور برم بناكو يا محمد كنت بيبي
maami Cheikh Al Khalifa Aydara Cherif ma salim sa te di nelaw yaa Muhammad kunta bébé waaw walaay maami Cheikh Waluna Aydara woo kunta bébé ndeysaan man damay way yaa Rasulallah yaa Muhammad kunta bébé laay laay la la maami soxna Aydara yaa Muhammad kunta bébé jara way jara kañ maami Cheikh Rame na zumamin yaa Muhammad kunta bébé ndeysaan ki may bëgg a way maami Cheikh El Bakhayda Aydara yee kunta bébé waaw maami Serif Alwale mana jaay yaa Muhammad kunta bébé maami Serif Xuuda Aydara way na maami soxna Aydara waay kunta bébé ndeysaan yaa Muhammad yaa habibi yaa Muhammad kunta yaa Muhammad yaa habibi yaa Muhammad yaa Muhammad yaa habibi yaa Muhammad kunta bébé maami Seex ma fu borom binaako borom mink naka wayna borom baaba yaa Muhammad kunta bébé borom Daaru Salaam borom Daaru Xayra wayna ko borom binaako yaa Muhammad kunta bébé waaw Seex Sidaati ki ñuy teral ba ñëpp di ñu naw kooko di sëy ku sopp Seydina Muhammad defal ni Seyd moo jara way moo jara kañ waaja di sëy moo jara tantal jara daw de yaa Muhammad kunta bébé waaw anta wala yaa Muhammad anta misbaahu sudira wallaay la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sama yonena sang baage la ilaha illallah Seydina Muhammad Makka la juddoo fa la woote Muhammadu fa la riñaane jëm ca kaw indi njariñ sang baage la ilaha illallah waaw ku sopp Seydina Muhammad sa loxo ca kaw ana ñi bëgg Seydina Muhammad seen loxo ca kaw ana ñu doyloo Seex na Seex Saadul Abe loxo ca kaw maami Alaaji Cheikh Al Khalifa loxo ca kaw maami Seex na Seex Saadu Adraame seen loxo ca kaw maami soxna Aydara seen loxo ca kaw Mamadu sama yoone na sang baage la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sama yoone na sang baage Muhammadu Rasulullah sama yoone na sang baage Serif Xuuda Aydara sama yoone na sang baage sama waaja Cheikh Al Khalifa sang baage maami Seex na Seex Saadu sama yoone na sang baage maami Atqaama Saalihiina sang baage maami Seex
soxna soxla ay dara yaay sanga baajo bay ma way seexina seex saadul abi borom saalixina seex na ne atuufu li baytillaahi wanaasu nawma kama taafa baadal xawma fi sirri wal jari seex saad bu ne wasakaahu baydal yawma wal yawma rubama ataani baytallaahi fil mawdi an yajri seex saad bu yaa matub sëriñ baydal yawma wal yawma rubama seex saad bu nee na ataaniya baytallaahi fil mawji an yajri araani ubaydallaahi jalla jalaaluhu wala niya faxral xayra ani ubaydawo góor ga seexal seex aljuma ba borom get ardolaay bëgg a way seex saad bu nee na wa am nii bi hamdallahi najlun li seexina seex Sidaati jërëjëf wa yakfir li qurbillahi anni muridahu wa anna rasulillahi jaddi aqiqatan wa ay iftiqaaran baxda haza wuridahu fa tabarakallahu loolu am na solo ku dégg nga xam ne ni mu yëkkatee nga xam ne waye ngi kii waye ngi laa la wax nee naa leen waye ngi nii fa tabarakallahu bokkut nag ma riirandoo yi nga xamante ni dañuy jóg rek tarbiyu wu ñu way xëy rek salaamaaleykum ni waykat daa boo wayee ñëpp mere la waaye de alhamdulilahi rabbil alamin Abdoul Aziz bokk ci ndax nee naa leen man neexuma nax ci ay way ndax ku commencé way 89 ba 2009 defe naa ne kooku kenn mënatu koo nax ci ay way dëgg la ku ma mës a xam ci ay way nga ma xam fa tabarakallahu ma xëy teg ko jël prix mi kon kenn mënu maa nax ci way Abdoul Aziz fa tabarakallahu waaye xam naa air boobu nga ubbee nag am na solo dégg naa la nga woy Cheikh Sidaati lu ne woy nga ko loolu lépp di nga dinañ ci ñëw léegi incha allah waaye kan mooy Abdoul Aziz jërëjëf Cheikh Sidaati Abdoul Aziz mooy benn xale bi nga xam ne nekk caaray macha allah jël léppam jox ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam déggoog waa koñom ñi ko féete kanam ak ñi ko féete ginnaaw ñëpp kii mooy Abdoul Aziz bi nga xam ne mooy taalibe Cheikh Al Khalifa Aydara wala Cheikh Adramé nga xam ne macha allah bi ñu jokk bi maanaam bi nekkee ay xale ba tey ci moom la ñu jokk mooy suñu lépp wax dëgg yàlla mu yar nu ci bépp côté macha allah kookoy Abdoul Aziz nekk caaree rek wax dëgg yàlla bëgg yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci dox. ñu ni Abdoul Aziz nee na Cheikh Al Khalifa mooy wasilaam. lu la booleeg ëttu Cheikh na Cheikh Saad Bou maanaam xaadar gi lu la booleeg moom. nan nga def ba dugg ci nekk ko. waaw loolu boo ma ko laajee dama ciy sawar a tontu man sama maam Juga Ka. ku ko xam-xam ko Cheikh Sidaati ibnu Cheikh Taalibu yow. sama turandoo. loolu chaque année samay jàng mag ñi samay mbokku maam yëpp dañuy taxaw wax ko ne ma yéen bu ngeen taggee Seydina Mohamed war na. seen maam am na fu ko waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou tegoon. moom moo bëggul ay siiw ak ay lii rek mu nekkoon marière bu mag nekk yaraax fii. keroog for naa ci nopp mag ñi ni ba Cheikh Sidaati njëkkee dugg Dakar keroog moo ko njëkk a dalal yaraax. muy kóllëre Cheikh Adramé bàyyi Cheikh Al Khalifa mii bàyyi soxna Cheikh la Ayda mii moo tax ñun suñu kër waa kër Cheikh Adramé mënu ñëw Dakar teggi fa. bu doon 5 minutes sax danañ ko fa def. sunu maam di xaadir ñu doon ne ko ci moom macha allah sunu kër ku fa juddoo taaw ba caat. tabala la tëggal yi tagg la tagg nga tagg maanaam tagg la Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. sunu bàyyi Sidika ku ko xam-xam ko moom it ci tabala yi. yaakaar naa ne sunu portable yor nañ ci ay photo yu bari yoo xam ne yàgg na muy tëgg tabala nii.
alhamdulilah loolu doy na sant yàlla. lii moo nu dugal ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou ndono suñu maam. ndono la nga xam ne moo la boole Cheikh na Cheikh Saad Bou waaw Abdoul Aziz nan la def ba mën a way yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaw way lu mu nàmp la lu mu donn la wala lan la wala don la rek bu yàlla indi. xam nga way su ma neexee man la lu ma doon la. ndax yaakaar naa ku judd rek war ngaa tagg sax Seydina Mohamed. ku judd ci kaw suuf rek war ngaa tagg yonent bi. martu nabi allah aska taabudi li ma haza min fadlin wa faxrin wa suddadi. foofu benn wéeru naa ko mais li ma gën a wéeru man sama yaay. Louga ga mu jógee daayira Cheikh Sele Sow. nekkoon tëggkat. bokk ak Baba di Guèye mi papa yi Fadel Guèye daayira. sama yaay nekkoon fa di way yonent bi. loolu nag xam naa ñàkkul ni tamit ñëw na tamit suñun. waaw ndax yonent bi moom li may wax rek kenn moomu ko. loolu nàmp la. waaw Sidaati waaw yaa ma gën a xam daal. waaw alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla nag bu baax bi nga xamee ni man dama naan suñu kër tey boo fa duggee jigéen ñi góor ñëppay tagg yonent bi. ñun ay géwël yonent lañu. te sama rakk yëppay tëgg. man ñii di tëgg tabale yi rek am na ci ñeent ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. kii taxaw ci kanam Pape Moussa mi ñoo bokk ndey. waaw moom nga di seen noonu Cheikh mi mooy suñu caat. ndeysaan kee sama doom la kee mooy sama taaw mayel. ndeysaan mooy timini bi. waaw ñeneen ñi ci des ñëw nu Cheikh na mais sama jarabaat la kee yaayam daf ma ko jox bi muy am 10 ans. ndeysaan di profité di ci ziyaare wala suñu papa Cheikh Maxu Seen di ko ñaanal yàlla bu baax wér. amiin wallaahi ndax it nag lépp nag moom la. ndeysaan wax dëgg yàlla lépp moom la. vraiment maag Cheikh na mi bokkoo Siratul Maqaasidi moom it yaayam jox ma ko mu taq ma. di ñaanal waaw Siratul Maqaasidi bu baax. yàlla na yàlla fay suñu papa Cheikh Maxu. amiin yaa rabbal alamin fa tabaarakallaahu kon dégg ngeen loolu. kon lu ni fàngale kenn du ko jeex ngelaw lu ñëw yóbbu gën kenn dootu fa laajte layu. kon daal ci yaayam bu daan na woy mu nàmp loolu kon nag loolu lu ñu yee la rek. du lu muy dem jàngi te bu kon ku ne xam na ne fa tabaarakallaahu yàlla na ko cat seexlu ba bu ma ko topp loolu yeewu na ci moom ndax woy yonent bi suñu sëriñ ba Cheikh na Cheikh Saad Bou dégg nga mu ni daa am ti daa u man li xayri ma dax is xayri xool li mat ki xat at masala boo amee baat bu neex wala xel mu neex wala lu mën nga mën a woy mu ni bàyyi lépp demal woy yonent yàlla Muhammad soo ko woyul rek woy wa niil na woy wa yàqu na yow ma ko woy niil nga kon woy yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam yomal xiyaam ñii woy yonent bi ñee leen ndax lan dañ leen defal benn mandarga ci seen jëb bu ñu tëlee ñu xam ne ñii ñoo doon woykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi doon déglu ñi doon fittasu ñi joxe seen alal ci yonent bi ndax am ñoo xam mënuñu woy mënuñu tëgg seen alal la ñu am ci yonent bi ñii lu amuñu loolu lépp toog déglu lañu am di bég ci yonent bi ñooñu ñëpp ñooy bokk fay goo xam te ni dañ leen koy fay fa tabarakallah waaye nañ teg foofu baaraam yaa ngi ci Oxy 7 TV ba tey macha allah wa tabarakallah en direct ci seen émission bi nga xam ne moom lañ jagleel Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nee Moustapha ñëpp xam ne yonent bi la ndax 201 tour la ko la yàlla jox ñaar téeméeri tur ak benn la yonent bi am xam naa bu temps amoon ñu mën leen koo limal waaye temps bi du ci xaj macha allah fa tabarakallah waaye dañ ñun ñoo ci tànn Moustapha indi ko ci émission bi ñu ëtt Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ciy bëgg yonent bi ban heure nga ñuy indilaat. waaw xanaa léegi ñu way eeru xaadir rek bi nga xam ni. moom it macha allah lu yàgg la mag ñi daan nañ ko way. ndeysaan wax dëgg yàlla mooy li ma la wax léegi-léegi si daat nee naa la. ñun caaree fii. ñetti daayira yu nu wër. daayira Cheikh Souley Ndiaye. daayira Cheikh Abdou Mboub. daayira Cheikh Malick Guèye. waxuma la sax nga doon way waaye foofu ku fay doxante rek ku fa xale la sax da ngay mën a way. da ngay mën a way waaw loolu leer na. yaa nuuru layla yee rabbu samawaati wa yàlla la ilaha illa la yee rabbu samawaati la ilaha illa la yaa nuuru layla yee rabbu samawaati yàlla yaay buur di boroom lay lay la la yàlla lay la yoo rabbu sama yàlla lay la la yoo rabbu sama sama la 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 وكل بيت فإن على المديء به يا برام جامي
yaa ñu amal yaa ñu mënal rabbu sama way naa la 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 maa ngi woy waa kër Seex na Seex Saadul Waraay yàlla borom jaam yi yaa ñu amal te yaa ñu mënal rabbu sama way la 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 rabbu samaawaati bur yàlla ne donante leen ba jeex su ngeen jeexee ma doon kenn du ma doon man maay waay kon yàlla la Seex na Seex Saadul Abi sama waajaanga saalixiina kon sama gaay jaaraama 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 a Cheikh Al Khalil way naa la Cheikh Al Khalil way leen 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 Cheikh Al Khalil Chérif Adama mooy sa baaye la li la la way naa la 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 rabbu samaawaati ay sama gaay jaaraama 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 Cheikh El Waloona way leen Cheikh El Waloona way leen Cheikh El Waloona way leen Cheikh El Waloona waa Ndar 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 Cheikh El Waloona Seex Sidi Buya mooy sa baaye la li la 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 tey ma way yàlla borom jaami hasbunallah wa ni'mal wakiil soppe yeneen loxo ca kaw seen loxo ca kaw ay waay loxo ca kaw soppe yeneen loxo ca kaw ay waay loxo ca kaw ay waay loxo ca kaw way leen loxo ca kaw ay waay loxo ca kaw ana soppe yeneen ana soppe yeneen ana soppe yeneen ana ñi bëgg yeneen ana soppe yeneen ana soppe yeneen jóg leen taxaw déglu lii may way mu xam Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad way naa la daal Muhammad Seydina Muhammad waay Muhammad Seydina Muhammad Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad Allah ya Rasulallah kunta rajana ya la la ilaha illallah rabbus samaa ala marruka barruka mama jana lana lamina la ilaha illallah barruka mama wajana lana ala marruka barruka mama jana lana anta la ilaha illallah wa rasulullah yow soxna soxla ay dara kuy sama am Rasulullah lamina la ilaha illallah kokoy ma bi soxna soxla ay dara mi ci Cheikh Adama la ilaha illallah soxna soxla ay dara yaay soxna Suada ay dara la ilaha illallah ndeysaan wajana la yaay bintu Aydara yaay soxna si Aydara la ilaha illallah ndeysaan waaw waaw yaa seexal Cheikh Modou borom gab jaawaat ne la naay la ilaha illallah
ndeysaan la ilaha illallah Cheikh Madul Makhtar bàyyi Cheikh Modou bàyyi Cheikh al Imam Diop la ilaha illallah ndeysaan waaw waaw liya tijaratun wala abi wa liman siwaaka musjala wa hiya la ilaha illa allah seex naa ngay ñaan muhammadun arsalahu ilahu abi wa li rabbina bil maghfira yaw ma salatu darizil wal akhirah yat nen doomi Cheikh Mahamad Fadal doomi Maamin Taalibal Xayaar doomi Jël Maxtaar Cheikh Saad bu neena góor gi tawlo Cheikh al Khalifa tatto Cheikh al bu naana Saadul Abe maami at xaar nag bu naan nag Cheikh Abdou Aziz Aydara Cheikh al Islam maami Serif Alwali ma ana Njaay maami Serif Saaya baay mu kabaro ay sama waaja Cheikh al Khalifa Aydara moo teele réer Cheikh Dramé baayam Cheikh al Khalifa Aydara la ñuy jooy te noppee guñoo isxiya yaaya moo sama waaja moo teel a réer Cheikh al Khalifa ndeysaan yal na yàlla yokkul leeram Cheikh al Khalifa fa tabarakallahu manqué nanu lool ñu del siwaat rek yéen a ngi ci Oxy7 TV ba tey macha allah ci seen émission bi nga xam ne ëttu Moustapha la sallallahu alayhi wa sallam noonu la tudd Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu dàkkantel ko ngeen nga xam ni Seydina Mouhamad la ñu dalal fi ndaanaan defe naa ne dégg ngeen ko Abdoul Aziz macha allah moo ànd ak gis ngeen ko noonu ngeen di seen ci caméra bi tëggkat boobu macha allah fa tabarakallahu yàlla yàlla lafal ko cat nee naa leen su ngeen bëggee dégg tabala rek déglu leen ko su ngeen bëggee dégg way déglul Abdoul Aziz ndax woy dafa am woyandoo dafa am woyantu dafa am moom nekkul woyandoowul woyantuwul day woy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dégg ngeen ni loo namp rek day dëgër ndax am yaay ji woy yombul nga judd ci namp ci ba màgg waaye boo woyul tooñ loolu olof di lépp naan picc bu juddoo cim tàgg bu naawalul day jaaxali bokkam fa tabarakallahu kon yàlla nu yàlla may dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéen a ngi ak ñun rek saa su ne en direct nag waaw ci émission ëttu Moustapha bii xam ne nañ ci ànd ak caméraman yi xereñ yi nga xam te ni xam naa ne dinañ leen ñëw léegi ñoom ci ginnaaw wax leen ñooñu ñooy ñan xam ne lu leer la ñuy teg ci nopp nit ñi waaye gaa ngi leen di xëcc nag waaye duñ dem fenn ñoom fii la affaire bi fii la 7TV la fii ci fii Oxy TV bàyyi leen jàmbur ñoom fii la ñuy toog demul fenn de déedéet bu leen leen woo Abdoul Aziz jërëjëf macha allah yow tey tëggkat bi taxaw mooy kan ki mooy Pape Moussa mu soxna Cheikh Aydara barke rasulullah déggal loolu seen diggante nan la demee ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci man dégg nga lii de kon sotti ci ak def ci la waaw loolu dañoo bëgg gaañ di ko xam ndax des fois ñu gis ñaar ñuy ànd du ñu xam lan moo leen boole ñu bëgg a dugg ci diggante ba waaye ku ci dugg yaa cay des ndax nag dañuy wax rakk chrétien rakk day topp mag yéenam xale lu mu am jox leen rakk lu mu am lekk loolu moo ko sañ ci magam macha allah ndax damay wax ni képp koo xam ne nee ko sama baay bu doon dund ma defal ko nangam sa taawu baay toog fa defaloo ko kon bu baay doon dundi doo ko defal waaw loolu fa tabaarakallaahu te loolu dalu leen te yàlla bu munu dal macha allah fa tabaarakallaahu xam naa duñu def nag tey léegi ban way nga nu bëgg indilaat boo xam te ne balaa nga koo way ñu ban way la waaw way wi maa ko fent way ko Cheikh na Cheikh Saadou Labi kon yow bokk nga ci gaa ñi fent waaw may waay waykat yi mën a fent bariwul de bokk naa ci man nag yàlla man nag gaa yi nag ngeen baal ma waxuma kenn nag waaye am na ñoo xam ne daal mënuñoo fent laa wax man nag damaa préféré ñaan yàlla lu may fent moo nag xasida
billaay xasida menn mi. waaw gaa yi nga xam ne moom la ñuy woon man moo may daaneel. te xamul lu ma yim ci woy wi nga génn léegi. woy wi nga woy léegi ci laa jàngee woy man. yaa nuuru bii. dañu moo waroon sax ñu tuddee ma may ñaay sàmba man. ndeysaan. yaa nuuru boobu su ma paree teg la ci laay la rabanaa. ndeysaan. waaw boole ci ahlan shahrin mawlidi xam nga loolu lu yàgg la. waaw loolu demoon naa ba ñu moomaleel ma ko sax man. man leen déedéet yëfi jàmbur la woon ndax man nag yëfi jàmbur waaye nag bi ma demee ba amoon sa autour sama yëfi bopp créé yeneen dem xale yi bëri lu ñuy woy fii loo xamante ni dañ koo déggoon ci man waaye du ma ne kenn déedéet jël leen waaye bàyyi leen mag prix mi rek xam naa ne xëy na sax xëy na balaa ngaa dem après ñu jàkkaarloo ci tuuti amul benn problème neexale ko waaw ci indil ñu loolu nga xool woy woowu nga xool kon ku ma gën man ma gën la géeru géer ña nelaw na Cheikh Sadul Abi yow la ñuy xoole sama waaw géeru géer ña nelaw na Cheikh Sadul waaw ku ma gën man ma gën la géeru géer ña nelaw na Cheikh Sadul Abi yow la ñuy xoole sama géeru géer ña nelaw na waaw Sadal waraay ku ma gën man ma gën la géeru géer ña nelaw yow Sadal waraay yow la ñuy xoole sama boobu Cheikh Mamad Fadal moom la ñuy xoole maamam Seydina Muhammad waaw la ku ma gën man ma gën la géeru géer ña ku ma gën yow la ñuy xoole sama maami Cheikh Mahfou borom Ansar maami Cheikh Mahfou borom Ansar maami Cheikh Mahfou borom Ansar أطوف ببيت الله وناسنا أطوف ببيت الله وناسنا كما طاف بعد الخوم في السر والجرى ndeysaan géeru géer ña nelaw na waaw wallaay Cheikh Saad bu ne أطوف ببيت الله كما طاف بعد الخوم في السر والجرى ndeysaan géeru géer ña nelaw na waaw la وزكاه بين اليوم واليوم ربا وزكاه بين اليوم واليوم ربما أتاني بيت الله في الموج أن يجرى واو جيرو جير نلانا واو أراني بيت الله جل جلاله أراني بيت الله جل جلاله ولا ني فخر الخير أني أبيدا نيسان واو نيسان لا إله إلا الله وأني بحمد الله نقول لشيخ وأني بحمد الله نقول لشيخنا ويغفر لقرب الله أني مريدا Cheikh Sidaty yaa doy loo Cheikh na Cheikh Sadou borom Salihina maami Cheikh Al Khalifa waaw Sadawara samala jotele reer Sadal Khalqi na neena daaw ki daaw man li xayri ma daa is xayro li ma tixat an ma sala bala bishiri wa bil xariya Cheikh Saad bu neena man lam yaqul fi matqi madiya
خدموا في كل موقف على كل نبي في صود خد على خدموا فضلا على من فضل من أنبياء الكرام والملا Cheikh Saad Bou nee na Cheikh Saad Bou nee na Cheikh Saad Bou nee na saalixiina woote na wuji leen borom ngëneel yee saalixiina woote na wuji leen la ilala saalixiina woote na wuji leen borom ngëneel yee na ndamba saalixiina ziyaare maam Isa la saalixiina woote na wuji leen borom ngëneel yee waaw waaw boo fa demee maam Cheikh Saad Bou jàlle la wuji leen borom ngëneel yee oh wuji leen borom ngëneel yee fa tabarakallahu alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi am mbégte lool ci dalal fii ci sunu plateau bi jërëjëf li taxoon ma woo la it rusuma ndax li may wax ni mas na maa woo nit ca rajo ba mu topp ma jóge Louga damay woy wooma ba ma woo ko ca rajo ba waaye bi mu toogee bi mu ne xaax man damaa bëgg a wàcc ñibbi rek ba ko rajo bi fa tabarakallahu moo tax ay mbokk ma ko woo ni ko bul demate ci rajo toogal nga xaar xam nga loolu moom tubaarkàlla loolu li tax ñu koy jàllale foofu dañuy wax xale yi faaw ñu dem tarbiyu woy ndax léegi li jafe ci woy yi mooy am awkat fixe nga xam ne aw rek kay métier lijjantul ay woy wala mbalaxkat fixe boo xam ne yoo nam nekkoon ci mbës wala jéeli moom mbalax rek lay def loolu dafa amoon bu njëkk principal te ñooñu ñëw kooku moo doon téye tëgg mi awkat principal bi mooy téye woy wi waaye loolu dafa mel ni day commencé raaf benn ko gën tax koo ci gis salaama mun a in ma jéeli wala ma talmat koo ci bëgg a mbalax loo ba bañ koo ci bëgg a def loo awkat mun la woykat laa daal di commencé jéeli programme te woy dañ koy tarbiyu topp ci ginnaaw nit di ko aw ba ñu yaakaar ne sax doo génn moom it mu lay dimbali di la dimbali ba xëy yeewi la ñaanal la nga daal di dem soo demee rek da ngay am barke loolu fa tabarakallahu ñoo ngi ci Oxy 7 TV ba tey macha allah seen émission ëttu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu dalaloon ci ndaanaan nag xam ne temps bi nag moo nu xaj ñii mënu xojo daal maanaam 5 minutes moo def ci temps bi xam nga affaire bi day neex ba doo ko bàyyi xel waaye du pour ñu gagner du temps léegi nag xam naa air bi ngay tëje mënu cee ñàkk nga tëje benn air rek ñu doog nag wàcce kàddu yi foofu nga sant gërëm ñi nga xam te ni ñooñuy suivre diñu topp bu baax a baax ku ci mel ni ambassadeur maa Fodé Ndong maa Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel moom it ñaan ko yàlla gudd fan ak wér Mouhamadou Lamine Taalib Mouhamadou Mahfous moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax suñu xarit la ñoom ñëpp dañuy suivre di ñu topp saa su ne ak képp koo xam te rek yaa ngi ci internet bi di ñu suivre nekk ci ëtt bi ñun ak yéen la yonti benn boole ñu ànd ci wax tashimo bi habdillah i cami an wala tafarraxoo kon Pam lan nga nuy indil Abdoul Aziz ci air bi nga xam ne moom la ñuy tëjee nag ñu tàggatoo waaw wala nga tàggatoo pare it bu la neexee tëjee ko air bi waaw macha allah loo ci def rek la ilaha illallah la ilaha illallah الأبي نزل اللي فعدل كوكي مسوا يا رسول الله يقول سعد الأبي نزل اللي فعدل
لا إله إلا الله حول النجلا زير ولا زور ولا فند نيسان لا إله إلا الله إني أقيم رسول الله سيدنا والله لا إله إلا الله وبنت خاسرا بمال والولد أيوة الله الله يا الله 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 يا الله يا الله الله أيوة الله الله يا الله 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 يا الله الله يا رسول الله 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 يا الله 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 يا الله يا رسول الله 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 يا الله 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 يا الله يا الله أيوة الله الله يا الله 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 يا الله يا الله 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 يو مام سخنا سخ سابو الله لا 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 كرم الله مام شيخ الخليفة الله ويا كرم الله لا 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 كبكنا كبنت ما جوك شيخ سعد الأبي jërëjëf Cheikh Sidaty ku bëgg naa ku bañ na ma jox cheikh na cheikh Saadul Abi suñu sëriñ fa tabarakallahu mooy sunu wasila nga xam te ni moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira xalifaam yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér cheikh Aya ñu koy ñaanal bu baax a baax ak njabootu cheikh na cheikh Mouhamed Fadel gépp macha allah yan kàddu ngay tàggoo. xanaa di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp rek di gën a ñaanalaat suñuy wayjur yàlla guddal seen fan lool yàlla yàggal leen fi ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bou di ñaanalaat sama groupe bi sama équipe bi nga xam ne ñoom ñëpp samay rakk lañu ñii samay rakk lañ ñii samay doom lañ ñii samay jarbaat lañu macha allah xam nga Sidaty lii dafa neex sama rakk yi fu ma neel ni jóg leen ñu jóg waaw amuñu baat buñ ciy teg ndax man damaa am mag bu góor tey dama topp ci ginnaawam tey ñoom xam naa ne bu ñu ñëwoon gis ma xaw a am nu ma mel ak kooku rek xëy na ñoom cër bi sax du demee noonu waaye yàlla dafa def ñoom ñi fu ma neel leen jóg leen ñu jóg yow sama équipe yaakaar naa gis nga leen xaaj bi yëpp dañoo nekk ay téer nekk instant yi ci événement yi moo tax ma leen comme Cheikh Sidaty wallaay gis nga waaw waaye yow it amuñu sa fay yow it yaakaar naa ni ñun ba lay sopp di la bëgg ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou du tey ay at yu bari la yàgg na te yaakaar naa ni jamono fan yii yëpp ñooy bokk ay programme nga rafetal lépp ngay nit ku baax man xam naa ci loolu ndax fekk naa la ba sa dëkk gab keroog bañ fa àndee wax dëgg yàlla diwo ba ñu diwo yàlla suñu borom xam na ni bu doon xaalis rek la kon ba léegi waaye nag sant yàlla alhamdulilah yàlla na la yàlla yàggal ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou yàlla yàggal sa taxawaay ndax yow référence nga yow dañ lay tiitaroo barki Seydouna Mohamed yow taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou bu dul tiitaroo rek du góor
yow da lay tiitaroo di la sant la gërëm ñun ay ndaw lañ ay xale lañ xamuñu dara waaye foo ñu fekk yaa ngi ñuy sigil di ñu sagal loolu moo ñu war. ñun nag dañuy gën a tàllal loxo di ñaan ñëpp ku mboolem ku ñuy seetaan di ko gën a tàllalaat suñuy wayjur ñu ñaanal ñu yàkkamtiwuñu nag dara alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ci yoon wi di nabi ba tey ñu ngi sëgg ci xasida yi tey sama portable boo xoolee mu ngi fees dell xasida chaque jour su ma amee temps ci lay sëgg xasida yi mag ñi bind kenn mënu ko jeexal waaw di ñaanalaat kilifa diine yëpp fépp fu kilifa diine nekk man Abdou Aziz maa ngi lay ñaanal ndax yàlla dafa def dama am soppe yoo xam ne macha allah ci kër Cheikh na Cheikh Sadbou noonu laa ko amee ci kër Seydi Hadji Malick noonu laa ko amee ci kër Serigne Touba noonu laa ko amee ci kër Baye Niass ndax it wax dëgg yàlla fu ne lañ may woo may dem di fa tagg Seydina Mohamed Cheikh Sidaati yow it ñoo ngi lay tàllal loxo di nuyu ñii nga xam ne caméraman yi ak ñii nga xam ne ñoom it vraiment ñoo nekk ci mbir yi ñoom it di ko rafetal di ko defar macha allah ndeysaan macha allah wallaahi xam ne sax mooy kilifa gi fa tabaaraka lépp luñ fi wax yàlla nekk ay xéewal yàlla yàggal nu fi yàlla taxawu leen ci barke yonent yàlla Muhammad ak soxna yu baax yi maa sëx la kenn du moom ci ñun maa sëx la minti Cheikh Adramé kooku kenn du moom ci ñun kooku fi mu ñu teg maa sëx la amuñu fayam te defaluñ ko dara barki dem dama wax maam Cheikh mi sama rakk ci caat bi ma ne ko maam Cheikh déglu nga vocal soxna sëx la ci suñu groupe bi ñun groupe sopp na bi lañ tuddoon mu woo ñu ne groupe sopp na bi dara gënu ko ndax nabi mooy sama maam waaye boobu ba léegi maanaam yàlla daf may wan lu yéeme xam dara groupe bi changé leen ko tuddee leen ko groupe ahlu badrin ahlul badr barki yonent yàlla Muhammad barki dem amagul une semaine lañ ko soxna soxla tuddee wallahi azim kooku amuñu fayam soxna soxla day bàyyi léppam di ñëw ci ñun sama programme chaque année daf may leer ni ñëw na waaye yaram bi neexul waaye fi mu ñu def la cofeel te defaluñ ko dara joxuñu ko dara kooku kenn la ci ñun yàlla na ko yàlla yàggal yàlla na ko yàlla yàggal jigéen ju mën góor la lu ne lay def ci ñun taalibe yi rawatina nag sama rakk Pape Moussa mi gis naa li muy def lépp maam soxna sëx la maa ngi lay ñaanal man Abdou Aziz yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla wéral la yàlla bàyyi laak njaboot gi ci barkenti yàlla Muhammad ak sa doom ji nga xam mooy Cheikh Adramé Najlu Maamin ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ak ñoom Mouhamed Aydara ñoom ñëpp ak ñoom Chérif Xutub mi nga xam ne wax dëgg yàlla bi mu nekkee xale bu ndaw ba tey da nga koo indi suñu kër ndeysaan jox na ko Cheikh Xutub nekk ak ñun macha allah wax dëgg yàlla chaque jour ñu dëkk ci di ñaanal soxna sëx la kooku maanaam Cheikh Sidaati foog ñu insister ci moom ci baax ku nit ku baax la am. huwa allazi uxtiya ma yashaa maamam la jox lépp lu teraanga. waaw dëgg la la ca maam sëtë. ca koy jël wallaahi. yaa di géej mbaamu lan sërif. waaw ñëy bu juree sooma baawaan la ca maam sëtë koy jël. ba yawmal xiyaam. kon nag waaw ci 7TV. ndeysaan ñu ngi sant ñëpp di sant caméraman yi. ndeysaan nga xam ne suñu soxna yi nga xam ne ñu ngi taxaw nii di ñu jàppale. boobu ba léegi. ñoom ñëpp nag fa tabaarakallaahu góor jigéen mag ak ndaw gi nga soxna yi sax ñoo fi gën a taxaw ñoom jàpp ci ba mu leer ngeen mën ñoo dégg ñun da ngeen ñu gis rek waaye ñi ci ginnaaw ñoo yor xerañte bi ñooy def lépp kon nag ñu ngi leen di jox dig daja encore incha allahu rabbi ajjuma. incha allah comme seen émission yi. topp leen ko ci diine ak jamono seen xarit seen mbokk oustaz Cheikh Sidaati xam nga gars yi dañ maa utal benn tur boo xam ne nañ ma naa jël solo gàmma di ko dawal man leen ban la ñu ma def le VIP des conférenciers. waaw. boobu jël ko le VIP des conférenciers jël ko yow yaay seen VIP. man ne waaw ndax Cheikh na Cheikh Saad mooy sama sëriñ nag ma xam ne safita la mise fil aqaari bi wa jot dafa bisaari mataari bi sadi ahom yëq saana bi ci kulal mën a kon kay loolu day na VIP fa tabaraka ndeysaan kon nag jàpp leen ko le VIP des conférenciers Cheikh Sidaati Wade Ngom àndoon ak sama mbokkatu tàggat Seydina Mohamed yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax alxames bii di ñëw même heure même fréquence incha allahu rabbi ak beneen nabiyeen incha allahu rabbi ñu dëgtal leen daal Seydina Mohamed lépp dana leer wa aqiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf